xam naa Serigne Ibou démb dafa am luñ doon waxtaane ci tënk may wax ni comme ni ma ko yàgg waxee képp ku yàlla def nga am xam-xam si jilee jamono rek am nga responsabilité ndax yaxoon naa daaw ci sopp koor yi ne nit boo ko gisee muy jëm ci lu koy lor danga koy dimbali ni nga ko mën a dimbalee nag mooy nga fekk dox digganteem moom ak li koy lor mooy li ñu naan non assistance à une personne en danger kon nit ki boo ko gisee mën a dugg ci lu koy lor da nga koy téye kon yow mi nga xam ne am nga xam-xam ginnaaw bi nga xamee li nga xam ne moom la yàlla dikk képp kuy def nangam ne moo koy dal ci loraange gis yonent bi alayhi salaam wax ka ndax warate nga xaa bàyyi muy dem si sànkute googu moo dem ma lim bàkkaar yooyu ne képp ku koy def est-ce que yow boroom xam-xam bi war nga rester insensible face à cela Serigne Mansour daf ñu doon wax ci waxtaanam yàgg yi ne ñu nit ki bu fekkee dafa génn këram tàggu ni mu ngi dem ay jàng bu fekkee bàyyi na fa ci këram kilifa gu mat kilifa bu kooku ñibbisee war na ko laaj ne ko jàng ya nga demoon lan nga fa jàng ndax ay jàng dañu fay dem ngir jàngi kon suñuy jotaay yii itamit saa bu fi nit jógee demaat këram war na am lu mu yóbbaale waaye malheureusement ñoom li ñu tàmm di ko laaj bu ñu jógee si jotaay yi mooy ndax daayira ba neex na te waruñu woon laaj loolu li ñu waroon laaj mooy ndax daayira ba amoon na solo ndax daayira ba amoon na njariñ ndax jariñ na la xam naa nag dina am ku ne ma on peut joindre l'utile à l'agréable d'accord bu neexee te am njariñ d'accord nañu li bon kañ muy nit ñëw fii ba dem ñibbi te du fi jël benn njariñ te bu ñu waxantee dëgg bëri na suñuy jotaay tey yi nga xam ne ñu ngi ko tuddee jotaay diine nit dina fi ñëw def fi benn ñaar ba ñetti waxtu te bu fay jóge du fa jëlaale njariñ est-ce que sax dina fa jële aw yiw ndax la ñu koy wax ak la ñu fay def dara lu si dëppoo ak li nga xam ne moom la yàlla du ñu woo kon encore une fois responsabilité la ñu taxaw ngir woo nit ñi ci yàlla te ça tombe bien li tax ma ne ça tombe bien mooy jamono ji ñu nekk defe naa am na lu fi xew mu li ñu tuddee campagne loolu mooy suñu devoir ñun ñi nga xam ne yàlla daf ñu dimbali ñuy wax dañu war a campagne mais kan la ñu war a campagnal te ñun suñu campagne warul yem ci ay weer suñuy campagne toute une vie la kan la ñuy campagnal nag muy li ma yàgg wax ne yow booy waxtaan ci diine yaa ngi campagnal yàlla war nga góorgóorlu ba képp ku la dégg nga xiir ka ci yàlla mooy li ma doon wax naan nit ki bu fekkee da ngay wax war nga góorgóorlu ba ñu dem ba ñi lay déglu à chaque fois dem ba ëllëg ne man de yàlla rek laay topp axab yonentam alayhi salaatu wasalaam waaye nag ndax ci loolu la ñu ne moo tax démb ma naan nit ki war na tëju si néegam di xalaat nan la mën a fexee ba xiir nit ñi ci yàlla benn bu ma fàtte démb mooy tey damay dégg lu bëri plus souvent ñu koy wax may dégg nit ñi naan dañu war a féexal suñuy xol d'accord mais naka lañ koy féexalee nan léeg-léeg nga gis ñi nga xam ne doxuñu si diine bu ñu tasee ak Assane mi nga xam ne mu góorgóorlu si diine day mel ni dañu koy yërëm moom Assane mu mel ni Assane moom lu muy dund dafa difficile mu mel ni moom Assane li muy dund day tàngal xolam nga leen di dégg ñu naan ñoom saa li ngeen nekkee dafa metti parfois foog ñuy dem di béggal suñu xol foog ñuy dem di neexal suñu xol comme si c'était que daal yow miy dund diine yow de sa xol dafa tàng moo tax maanaam ñun naka la ñu mën a def ba expliquer leen ñooñu ni leen ñun ñu ngi dund mbégte naka lañ mën a def ba expliquer leen que leen ñun suñuy xol naxar amu si ndax yàlla ku koy dund du dund naxar déedéet su xol day féex dégg ngeen ca way ya raxas xolam ba muy fayaax kon suñuy responsabilité la ñu fexe expliquer nit ñi que leen li ngeen yaakaar ne moom si diine ji amul si diine ji te yi ñuy dem noonu ne moom la ñuy féexale suñu xol la waaje waxoon si cigarette ak sàngara moo ci valable waaje dane woon na ngeen xam ne cigarette si ngeen di daw ci ginnaawam ak sàngara saa bu ngeen amee problème mu ne na ngeen xam ne ñaar ñooñu duñu résoudre ay problème dañu leen di fàtteloo problème bi pour un moment bu sàngara si di dem nag problème bi ñëwaat waaye nag lii nga xam ne ñun moom la ñuy dundee yii da lay permettre sax nag yow problème yooyu da nga ko multiplier par zéro
ma ngi si ñëw ci kanam mais malheureusement ñun yaakaar nañu ne kii dund diine moom xolam féexul déedéet yow da ngay xool mag ña li leen yàlla daan teg si ay nattu waaye boo xoolee seen kanam yi à chaque fois day leen nañ ña reetaan ngi foo toll di ko séen ndax ñu ngi dund mbégte Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam bu sami xibbi nettal nañu ko nee na Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam mosul a tàggoo ak feebar foo ko daan fekk mu ngi feebar bu lii metti wala li mu ngi metti waaye nee na boo daan ñëw di ko seet si jamais de la vie nga gis ko mu triste buy dugg di janoog moom rek gis reetaan nga yow da ngay mujjee fàttali sax kii dafa feebar lan la doon dund ci biir xolam ñun nag tey lan la ñuy dunda lan mooy féexal suñuy xol dafa am nag lu am importance sa nga xam ne fa la bëgg ñu tàmbalee fa muy démb li ma wax si yi nga xam ne war nañ ci góorgóorlu ba xiir si nit ñi muy fexe ba nit ki nekk dëgg jaami yàlla fexe ba nit ki ñu connecté waat ko ak boroomam fexe ba nit ki xam boppam parce que problème yi ñu dund le plus souvent lenn moo ñu ko yóbbee muy ñun xamuñu ñooy kan ba léegi xamuñu ko parce que boo xamoon li nga doon di nga xam ne ab jaam nga te ñun nit ku ñuul kenn du ñu jàngal lan mooy esclavage nit ku ñuul defe naa kenn du ko jàngal luy esclavage xam na ko léegi nag xoolal ñun suñuy maam yi nga xam ne ay esclave lañ ni ñu doon dundee ak ñi nga xam ne ñoo leen moomoon xoolal ndax yow yaa ngi koy dundee sa diggante yow ak sa borom parce que esclave bi amul bëgg-bëgg bu xëyee ba ni jant bi di soowee li muy yëngatu mooy lan moo neex ki nga xam ne mooy sangam moo ko moom waaye ñun est-ce que ñun noonu la ñuy comporté woo déedéet da ngay gis maa ibra ci àddina mu mel ni xar mu dagg mel ni moom boppam lépp lu mu sentir da koy def sans hésitation kooku est-ce que mën nañu ko woowee jaam wala bu nekkee ak jaam tam nanguwul jaam gi mu doon boo nangoo jaam gi nga doon muy da ngay jël sa lépp jébbal ko yàlla te chaque jour ñu way ko waaye suñuy làmmiñ lay am gis nga mag ñi wayu ñu woon rek yem si bu Mamadou Laye Ndiir nan sama mbir yëpp jébbal naa ko Seydi Baye Laye du way kase loolu lu ñuy dundee la loolu lu ñuy dundee la gis ngeen ko ci way Cheikh Ahmadou Bamba ya kalima ba daajaat lépp mu jël ab xolam jox yàlla ndax yàllaa ko moom léeg-léeg ma wax ko nit génn àddina ñuy jooy c'est normal ndax am na fu mu la toll woon waaye boo tëjuwaatee sa nekk nga xalaataat di nga poser sa question sa bopp la question de savoir mais yàlla ndax daf ma tooñ yàlla bu jëloon sama waajuru góor ndax daf ma tooñ déedéet li ma moom la jël alalam la jël moomeelam la jël tooñu ma ñun ñii itam foog ñu comprendre que ne moomeelu yàlla la ñu yàlla moo ñu moom ñu jël loolu nag di ko dundee waaye li ma wax démb da ngay gis nit ki nga xam ne wallaahi azim yàlla amul ci moom 1%. da ngay gis laa wax koo xam ne nii na jullit la waaye si journéem si ay weeram si ay atam yàlla amu ci 1%. maanaam amul benn instant bu muy toog sax di suuraale yàlla ci li muy def mais kooku est-ce que jàmm la kooku est-ce que jàmm la jàmm encore une fois da nga am noo war a mel mooy la bisi ñu ko laajoon ba mu jar fu jub gor nga wala jàmm nga jàmm bi nag dafa am comportement yi mu war a adapté ñu xam ne kii nii jàmm la yéen xam ngeen ne am na si société bi ay genre maa ibra yi nga xam ne wallaahi azim bu ngeen leen xëyoon gis si ñoom benn mandarga mu baax sax di ngeen di tiit am na ñi nga xam ne nee nañu ay jullit lañu te tey bu ngeen xëyoon gis si ñoom benn mandarga mu baax di ngeen di tiit par exemple tey am na maa ibra mu nga xam ne bu ngeen xëyoon tey gis ko mu sol yëre yu yiw maanaam mu sol sabadoor sax di ngeen di tiit est-ce que ëpp dëj amul am na ay jigéen yi nga xam ne bu ngeen xëyoon tey gis leen ñu sol lu sell la lu yiw da ngeen di tiit est-ce que ab dëj amul maanaam kenn xamewu leen ko kenn séentu ko si ñoom am na ñi nga xam ne boo xëyoon gis leen ñu yore kurus da ngay tiit lan moo xew ngay laajte am na ñi nga xam ne boo xëyoon gis leen ñu yore kaamil da ngay tiit kii lan moo ko boole kaamil bi te pourtant jullit la kon nan la mu nit mën na s'adonner à ce point ba nit ñi séentuwuñu si yow nga jaamu yàlla kon ñun encore une fois est-ce que ay jaam lañu gis nga ñàkk doon gi ñu ñàkk doon ay jaam nag moo tax problème ñu bëri tey ñu koy dund ndax tey par exemple buñ ma doon yenn ab pan ni ma tooñ laa ngi nii moo lay dimbali ba pan bi du la jam sa bopp bu fekkee jëlu mu tooñ bi teg sama bopp bu ma pan bi jamee maa ko teg sama bopp xaw ma ndax dégg nañu ma mu dëkk bi poussièreoon
ngelaw lu bon am fi ñu ne ku ko nooyi da ngay feebar ñu ne ma nag waaye takkal masque bi boo ko takkee amaana mu nga sauvé kon bu fekkee génn naa si bi takkuma masque ba poussière bi lor ma maa ko teg sama bopp. yàlla nag ak ay nattoom noonu la mel nattu yi dafa am lu ko jiitu mooy laytaay ba laytaay boobu mooy tuuñ bi mooy masque bi bu fekkee mu ngi ci yow rek natt yooyu lu mu metti da nga koy mën a supporter mais malheureusement dañu sànni masque yi jël tuuñ bi sànni ba bari nag bëgg yàlla duñu natt yu di metti day metti léeg-léeg ma dégg nit ñi di laaj benn question ba nga xam ni man dama lay laajaat benn question su wet gi erreur la bu jullit ñu bëri di def mu yàlla la yow ab jaam nga chaque jour ma ne la jaam bi li la war kon mooy ngay jéem a adapté wu par rapport ak dogali yàlla yi boo ko defulee nag da ngay sonna dañuy nekk ci àddina bëgg di dund mbégte kese mënul a nekk ci àddina doo am benn problème mënul nekk ci àddina tiis du la dal mënul nekk ci àddina sa yaakaar du tas mënul nekk ci àddina kenn du la lor mënul nekk ci àddina kenn du la war mënul yooyu ak àddina ñoo ànd moo tax borom xam-xam bi naan lan une vie sans examen ne vaut pas d'être vécue neexul sax dund goo xam ne yow si noflaay rek ngay nekk neexul sax kon yooyu mooy àddina yàlla de alterne mbir yi li neex ak li naxari nga koy gérer waaye nag jullit bi gàttam xel mooy jullit bi nga xam ne mu ngi si jamono bëgg moom lépp lu mu yóotu am ko lépp lu mu bëgg jot ko bëgg du am benn souffrance mais loolu mënul ne loolu képp ku koy bëgg yaa ngi bëgg l'impossible mënul ne te yow li ngay fàtte encore une fois mooy yàlla moo la moom yàlla amul pour xool say bëgg-bëgg lan la yàlla amul pour obéir la yow yàlla amul pour topp say bànneex yow yaay topp ci ginnaaw mais moom du topp ci yow ñàkk comprendre loolu nag moo ñu jural li may waaj a wax muy léeg-léeg jullit bi toog ne pourtant man maa ngi jaamu yàlla maa ngi julli comme il le faut maa ngi natt azaka maa ngi sonn lool ci yoon yàlla waaye xoolal maa Ibrahima mi nga xam ne ab kàccoor la lijjantewul yàlla lépp lu yàlla bañ mu nga sax lépp lu yàlla digle du ko def te moom pourtant moo ma ëpp ay xéewalu yàlla kenn ku si nekk suñu le plus souvent di nga dund la nga xam ne laaj boobu di nga ko laaj sa bopp muy beneen laaj bi gën a garaaw muy le fait que nit ki di toog naan pourquoi moi et pas les autres ngay toog di laaj sa bopp naan lan moo tax man yàlla teg ma lii bàyyi ñeneen ñi laaj bu doy waar déjà rek buñ ko tegee si am xel yàlla amul pour justifier wu lu ko neex lay def buur la chaque jour ma ne ñun suñuy alal lu ñu neex lañ ciy def ku si nar a wax ñu ne que tey si sa làmmiñ parce que lii sama yëf la maa ciy def lu ma neex mais ñun jëfu yàlla lañu kon ni tamit lu ko neex lay def su ñun amul excuse bu muy joxe léegi nag pour tontu ci li ma wax léegi muy yow maa Ibrahima mi nga xam ne yaa ngi naan jërëjëf yow maa Ibrahima mi nga xam ne yaa ngi naan lan moo tax yàlla teg ma lii bàyyi Ablaye mais yow laajal sa bopp déjà la question de savoir est-ce que bàyyi Ablaye li muy defal yàlla yëpp yow yaa ngi koy defal yàlla beneen bi mooy yow est-ce que li la warloo sa diggante ak sa borom yëpp yaa ngi koy matal bay réclamer dara parce que ñun ñoo koy wax ñun ñoo naan nit ki avant ngay laaj say droit da ngay def sa devoir ba pare est-ce que ñun ko suñu devoir suñu diggante ak suñu borom matal nañu ko kon est-ce que war nañu ko laaj ay àq ak ay yelleef koo laa laaj àq ak yelleef da ngay matal li la war jëm ci moom waaye est-ce que matal nañu ko waaye nag sax loolu yëpp dafa gudd mais xoolal boo bëggee xam génnal man dama naan nit ki boo bëggee xam àddina solal say dàll rek nga génn si biti di dox tijji say gët nag di xool man li ma jàppee àddina mooy àddina école la képp koo gis rek chapitre la ci biir li nga war a jàng koo gis rek chapitre la am na loo war a jàng ci moom yow mi toog naan lan moo tax yàlla nattoo ma lii te tegoo ko keneen génnal si biti nga doxantu di nga jekk saa gis nga xam ne dafa gumba mais kooku lan la yàlla def la yow posé nga sa bopp la question savoir lan moo tax yàlla gumbaloo koo ko bàyyi la yow laaj ko sa bopp mais laajal sa bopp lan moo tax ñi nga xam ne mënul dox dafa la fañ lan laajal sa bopp lan moo tax yàlla bàyyi la yow ak say tànk moom mu la fañ loo ko doxantul hôpital léeg-léeg nga feebar dem hôpital wallaahi dama dem si urgence yi toog feebar dem hôpital toog si urgence yi di xaar mais bi ma toogee si benn diir bu gàtt man fàtte naa sama feebar ndax chaque instant benn oto gaare ñu wey bi benn malade ba nga xam ne la ko dal ma rëdditaale xaaj bi xaajaat bi dalu ma
kon est-ce que man war naa plaindre déedéet li ma war kon mooy mu jéem a adapté wu te sax nag la question qu'il faut se poser mooy lan mooy teraanga yàlla teraanga yàlla lan la xam nga ñun le plus souvent dañ naan lan moo tax yàlla teral kële si teraluma mais est-ce que loolu teraanga la kenn ku si nekk si ñun boo fonkee nit bëgg ko defal teraanga da ngay jël lu cher si yow nga jox ko ko xam ngeen ne tey bu fekkoon saa dàgg dama ne dama ko bëgg mu bëgg ko defal teraanga dem ba sama armoire tijji sama armoire jël yére bi gën a bon bi gën a xotteeku ma jox ko ko teraluma ko teraanga bi mooy mu jël la nga xam ne man dama ko soxlaa ma jox ko ko ma jël la nga xam ne dafa am valeur samay bët ma jox ko ko léegi nag nañu xool lan moo am valeur ci kanamu yàlla ba mu war kaa teralee ab jaamam bi koy jaam nee nga da ngay jaamu yàlla ba yaakaar nga ne war na laa teral léegi laa jël sa bopp yàlla bu doon teral lan la lay teralee yonent moo ñuy tontu nee nañu seen borom nee na bu addina amoon solo lu mel ni mbaggum yoo poids bu mu am mu ne kon ëpp yiifar du naan ndox ci addina bii kon addina boobu est-ce que am na solo ci addina ci yàlla déedéet kon yàlla bu lay teral du addina boobu lay jël di la ko teralee yónneen alayhi salaam dafay dox si mbedd yi am ànd ak saaba yi jékki saay am benn mala bu ñu romb ba nga xam ne génn na addina yónneen alayhi salaam yëkkati ko ne kan moo bëgg ma jaay la lii ci nangam ñu ne ko yónneenta lii bëggunu même bu doon dund sax bëggunu sàkkamtuma la nag moo dee mu leen gis ngeen lii ni mu ñàkkee valeur ci yéen bëggul leen ko doon may sax doo leen ko jël mu ne noonu la addina bi ñàkkee solo ci yàlla kon yàlla est-ce que noonu lay jël duñu ko teralee kan moo gën a méritant ci biir jaami yàlla yi di ngeen ne ma yónneen bi xanaa kon bu fekkoon yàlla daf koy teral di ko teralee addina xanaa kon moom du am problème mu addina waaye lan la ko yàlla teralee moom mi gën ci mboolem li yàlla bind yebal nañu jibrilu sa moom ne ndem soob na ko xeer yu ñuy wurusu ngalam ngir muy dimbal ma ci xiifam ba yónneen tontu ne duniyaay kërug waaju yaakaarul ëllëg kër gu baax moo koy këru ak du xol taar ba borom burda laaj ñu ne ñu yéen naka la ki nga xam ne moom moo tax ñu bind àddina mën a ëlbatakoo di daw di topp ci ginnaaw àddina boobu déedéet àddina boobu amul solo kon yàlla bu fekkee dafa demam ba ñu teral sax du loolu la ñuy teralee kon teral gi du àddina fële la kon yow jàmm bi encore une fois li lay noppal mooy nga féexal sa xol jël tamit yëpp jébbal yàlla kon du nu juum yow ku la ëpp ay martaba ku la dàq jaamu yàlla ku la gën a ragal ku la gën a xër ci jëf yi nga xam ne mooy santaane yàlla yi ku la gën a xër ci bàyyi yi nga xam ne moom la yàlla di tere moo fi nekk chaque jour te bu fekkee suñu situation yi ñuy xool ni yow yaa ko sa tane ñaata sa ñun ñoo mën a lim ay nit yi nga xam ne ñoo ñu dàq jaamu yàlla te ñoo leen ëpp wërsëg foofu kon est-ce que loolu la déedéet kon yàlla bu fekkoon dafay xool kenn ku sa nekk ci àddina li mu mérité mu jox la ko amaanes bëri na si ñun ñi nga xam ne nokki sax dootuñu ko def na mérité wuñ ko kon ci tënk nañu jëlaat mbir yi jébbal yàlla doon ay jaam te noppal suñu xol yi kon waxtu yi jot na Malick ngeen baal ma ci kaddu yi waaxi dox waana an alhamdulillahi rabbil